Magie moo leen di may kooru biddéew. Fama looy ñammi fooy pare nii. yaay ko tegee jub si fi mu toll nii damay préparé wu bàyyi sama yére olof di def yére tubaab génn ndax mu mën a am weccet sama càmmiñ nangoo maa jox kay leneen seytaan di loolu wóor na. waaw wóorut man ma sëy ba tas dund expérience bi kenn dina mën a xati ci àdduna. dëglu ma fii maas ñëw na fi. maas waaw. ci la nee na neex a dëkkal dafa wan na lor. neex a dëkkal man mu woon la. bii. ay yow waaye yaay tamit loolu nu mën a nekk yow da nga ni moom dafa jaasir. sëriña ma ko wax de. waaw sëriña ma ko waxoon. ëmm na seetlu nga ko bu baax. def na test kay. alhamdulilah rabil aalamiina. ay yow loolu moom der naa wax félicitation. bu biddéew di ñëw ma ko félicité. danga ko sañ. lu tax maas ngay félicité. maasa ëmb wala biddéew a ëmb. maasa moom doom ji te ñoo moom maas man loolu yëpp waxuma ko nee naa ko na fi andi góor. ay yow jigéen kay yaay ndax ma am trondoo. déedéet yaay ba ma nekkee xale ba léegi maa ngi yeggale trondoo. doom bu góor laa bëgg. yow maas lu muy dox rek jóg ko taxaw ci. bu netti sóoli nañ ko ne yaram kàlla. d'accord loolu duñ boole. waaw à tout à l'heure. yaa duma yàgg damaa bëgg a dem léegi ñëw benn rendez-vous la rek. waa foo ne rek naa ko yëg. te bul fanaan àllit. ay yaa dama am sa fanaan àll. yow kan mbedd mi danga ko bëgg danga miin mbedd mi de. danga mën a yàq sama der de. yàqu ma de. may sa bëri day ci maa la moom. war a wax. danga daanu ci. à tout à l'heure. yaay lu tax léegi dëkk bi daal duñ wax dëgg. yow kii jox ma rendez-vous bu ma ñëw ba jox ma kese des ci. mu wax ay wax na ko sax na genre loxoy kajoor day weesoo. yow ma defe dangaa àndaale dara kon àndaale woon. ñaar dërëm yoruma ko maas laa yaakaar. fulla ak fayda de nit a koy may boppam. yaa man sama deret daa diis. Fall. bidéo kaay wuy sama yaay. kaay. toogal te déedéet fii toogal nii. ma ne toogal nii. ma ne lu toq laa lay doye lu ndaw. biir ak wasin dong laa la sant. maas moom nañ ko ba pare. très bien. man maas ak faama ñett lañu contre yow kenn nag. ñaw beneen bi ci des mooy xeex daju baaxu ci te teel a nangu day yombali duma yaa ngi dégg ñu nag yow ci kër gi dana mel ni tool bu wex xorom yow boo nga jël sa gàddu bu baax. yaay baal ma de waaye dégguma bu baax li nga wax. mu jël yow fooy déggee. moo ma jaaxal walla danga dof. yabaate. ubbil say nopp. ma ne biir ak wasin dong lañ la sant. maas moom nañ ko ba pare. maas man ak faama ñett lañu contre yow kenn dégg nga bu baax li ma wax. fii kenn dala fee ragalul man dama ni xeex daju baaxu ci jëlal sa gàdd ñu nag yow ci kër gi dana mel ni tool bu wex xorom dégg nga li ma wax mu jël. waaye yaay waxtaan naa bu baax sax ak Maas li nga wax dëgg la. waaw dëgg la kay. waaye yaay balaa ngeen di jël décision doo leen waxtaan ak sama waa famille. ñoo am aada ñun tamit. famille. waaw. kii kan ndeke xamul boppam yéen ñu yemamaay yi moom ñun ñu bokk ci yax bu rëy. yow man ba ma daree leble ba tey sa famille seen yoon nekku ci. man maay ngénte jël samay ndawtal tey sa ëllëg sa faama jël ndawtalam. merci yaay. dañoo yàgg leble. te faama ba tey gis nga ko nii. la gaynde day jur xar muy moom mii. waaw yaayee. yaakaaratuma ko ci moom. yaay bàyyi mooy ma ba ma ci jugu mooli de. yëpp a toj si boroomam pet. wasinal ma jël samay ndawtal tey sa ëllëg sa faama jël ndawtalam. waaye yaay xanaa man mii ngi soo leen ma ci xoolul sax ngeen xool ci kii. kan yéen a bokk deret. déggoo li ma la. mën na la su kii génnee fexeel ñu rek aaral ñu ko yow ba mu génn ba mucc ci jàmm. bu la neexee nga disparu. fan laay jëm faama damay sëy ci kër gi. gaañul. waaw mu nefaat na nef. amul. waaw papa wàcc. ça va. yaa ngi rangé de. waaw armoire bi xaw a c'est très bien. bébé. am sama yaay ma la ko jox. lii lan la. lii ay muslaa la. Maas man lii duma ko utiliser
ba bébé sax ba utiliser lii. chéri bu fi andi problème duma ko utiliser duma ko utiliser. non man kay may soo comprendre yow mii kon yaa sikk kon yow. waaw. yow sama yaay mi ngi négocier ñëw dina toppatoo dina jox ay bagages nii lu tax ma doon utiliser. li moo tax bu mu mën a jouer rôle arbitre entre yow ak sama yaay bien que sama yaay la mais là tu me déçois je ne te comprends plus. Mass déglul ma expliquer la du loolu waaye yow du yow laay waxal. fooy déggee wala danga dof ma ne biir ak wasin kese lañ la sant maas moom nañ ko ba pare ñun ñett la nag contre yow kenn kon jëlal say gàtt ndax xeex daju baaxu ca te ñun ak yow ci kër gi dana mel ni tol booy xorom. bi de tey nii nga duggee waay. yaa wàcc nañu de. sa petit gramme. ay ca na fi. ay ca leen am leen ko doy. bi de palaat bi moom moo tudd na. bii soos fay la. soos fay. yii macha allah. avec vidéo moom. recette yëpp découvrir nañu ko. borom dee ngi nii. waaw moo may jox recette yi ka ay. déedéet kay togg rek lay def. baraw la. kenn du yow. Baraw. togg moom togg ndoo kenn. xam nga ñun machine ñuy sagal. waaw dëgg neex. su doon machine ba tey kenn waxatu ko. moo sagal jéggi waaye loxo bu safit ci la macha allah. kon na fi yaa ko jox recette bi. waaw maa ngi ko jox. doo pare ba nga xam ndaxte la ah. amul benn problème. en tout cas yal na leen yàlla la fa jëf seen ànd. amiin amiin. amiin. waaw sa xarit bii ku baax la. vidéo mi macha allah. na fi maa ngi lay seedeel ne moom mii di biddéew sama goro gërëm naa ko sant naa ko ba ca kanamu yàlla na dara la ma deseelul nag li wat ci man yëpp mu ngi ma koy defal billaay. di ma toppatoo di toppatoo faama yaa ngi kay danga naan sama doom rek. vidéo du sa goro sa doom la ah vidéo. boole ci maas mi waaw looloo ko wax. billaay. comme nag toppatoo ñu. nitam nga nag il faut ma wax la ko dëgg la dëgg la. looloo dalal xelu jëkkëram sax. daa mel ni maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. bëgg ma bëgg ko ñu déggoo ñun daal yal nañu yàlla la fal. amiin amiin gis nga ni mu ñuy toppatoowee des fois sama war a liggéey ñu téye ko ci kër gi nar a yàq liggéeyam ngir toppatoo ñun ñoo ko naan demal rek. loolu la war a def. billaay dañ koo bëgg torop ñaanal ñun nit yàlla la fal ñu ci yal na yàlla lafal ca kee moom. waaw. sëy bi yàgg. amiin nga am ci njaboot gu barkeel. amiin waaw amiin waay billaay loolu laa ci bëgg ñun njaboot gi sax ñu gën a incha allah dina ñëw billaay. dina ñëw incha allah. yow daal bul mus a changé. ah yéen itam bu leen mës a changé. ah ñun duñ changé lu ñuy changé vidéo yi tamit. na fi ñii. macha allah. seen xol yi dafa rafet. vidéo bu dafa ci côté xol. baax moom yow ñu ngi ñuy décortiquer de Magie moo leen doon may kooru biddéew